asalaamaaleykum mbokk yi ñi nga am mbégte di leen dalal ci seeni xibaaru météo ci altine gile li ci gën a fës nag doon ay taw yoo xam ne ñu ngi koy séntu ci boori bëj saalum réew mi waaye tamit ci yenn goxu Sine Saalum jàpp boori Bawol dinañ ci ñëwaat ci biir xibaar yi waaye tamit tàngaay gu tar goo xam ne ñu ngi koy séntu ci diggu bëccëg gi ci daanaka goxu réew mi yëpp bu ñu xoolee ci suñu animation satellite tàmbali ci suñu bulletin météo bi dinañ gis dana ami niir yoo xam ne nag dana indiwaale taw yu jógee diggante Guinée Mali Waliyaan dugg ci biir dëkk bi waaye nag boori bëj gànnaar foofee asamaan su leer lañ fay gën a gis bu ñu xoolee sax ci guddi tey gi leen mbokk yi jëm nag ba ëllëg ci suba ay niir la ñu ko gisee ci image satellite bi muy ay taw yu ànd ak dënnu ci diggante Ziguinchor Sédhiou Kolda waaye tamit ca boori Kédougou maanaam boori bëj saalum réew mi ay taw yu néew yoo xam ne nag ñu ngi koy séntu ci guddi tey gi ba léegi ca boori Tambacounda jàpp Bakel jëm tuuti ca boori Matam waaye tamit ca Kaffrine Kaolack jëm boori Fatick ak boori Mbour li des ci dëkk bi nag tekkaara lañ fiy gën a nemmeeku asamaan su leer sax la ñuy nemmeeku ca boori bëj gànnaar maanaam boori Ndar Podor jàpp ca Louga Linguère waaye tamit ci Ndakaaru Thiès ak boori Diourbel température yi nag mbokk yi ci guddik tey gile dana dalee bu baax ca boori Kédougou ñaar fukki degré ak ñaar lañ fay séntu waaye tamit ca Diourbel ñaar fukki degré ak ñett ca Casamance ñaar fukki degré ak ñett tamit ca boori Thiès ñaar fukki degré ak juróom-ñaar ba juróom-ñett muy température yi gën a kawe danañ ko séntu ci diggante Mbour Fatick Kaolack waaye tamit ca Linguère Ndar ak jëm boori Matam foofee nga xam ni ñaar fukki degré juróom-ñett muy température bi gën a kawe ci guddi tey gi le Ndakaaru foofee ñu ngi fay séntu ñaar fukki degré juróom-benn muy température boo xam ni xaw naa yéeg ca guddi tey gi le ca Ndakaaru ëllëg mbokk yi tekkaaral bi moo fi gën di fës asamaan si dana leer jant bi moo fi gën a fës ci diggu bëccëg gi rawatina ci boori bëj gànnaar jàpp diggu réew mi jëm ba boori sow maanaam boori Ndakaaru boori bëj Saalum nag jàpp boori penku foofee ñu ngi fay séntu ay taw ëllëg ci guddi rawatina ca Ziguinchor Sédhiou Kolda waaye tamit ca Kédougou muy ay taw yu ànd ak dënnu ay taw yu néew yoo xam ne nag ñu ngi koy séntu ëllëg ci guddi gi diggante Kaffrine jàpp boori Tambacounda température yi nag dana wëy di kawe ci daanaka gox yu bëri ci réew mi fanweeri degré ak ñeent jëm ba fanweeri degré ak juróom-ñeent la ñuy séntu ci diggante bëj Saalum diggu réew mi jëm ba boori bëj gànnaar ñeent fukki degré nag ñeent fukki degré ak ñett ba ñeent la ñuy séntu ca Matam ak Bakel muy température yi gën a kawe ci diggu bëccëg ëllëg gi température yi nag dana gën a néewee ca Ndakaaru fanweeri degré ak ñaar teewul nag danañ wéy di yëg tàngaay ca Ndakaaru comme niñ ko gisee ci fan yu weesu mbokk yi li ma doon xibaar yi muy ay taw yu ànd ak dënnu yu ñuy séntu ca boori bëj Saalum réew mi waaye taw yu néew ci diggu réew mi jëm ba boori Petite Côte bi li ko dalee tey ci guddi gi waaye tamit ëllëg tàngaay mi nag moo fi gën a fës ëllëg ci diggu bëccëg gi température nag dana kawe lool ñeent fukki degré ak ñett jëm ba ñeent diggante Matam ak Bakel lii moo doon xibaar yi jox leen dig daje ëllëg ci leen xibaar météo jërë ngeen jëf